ki ñu wax ne moo faat Aziz Dabala akub jarbaatam jàpp nañ ko ci dëkk bu sell bii di Touba. exclusivité Seneweb ñu xam ne ni kon teg nañu loxo ki ñu jot ne moo faat ñaar ñii di Aziz Dabala akub jarbaatam di Boubacar Gano ñu di ko wax Waly. nee ñu daal élément yu brigade spéciale yu Touba teg nañu ko loxo ca quartier Jannatul Mahwa guddik bii mu ci guddik màggal gi dañ ko daal di teg loxo. mbir mi yëpp nag nañu mi commencé kon bi nga xamee ne waa gendarmerie daal dinañu am ay renseignement ci moom jël renseignement yi kon yónnee ko ñu nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ñu daal di kon def descente fekk ko fa mu nekk ca quartier Jannatul Mahwa daal di koy teg loxo moom mi ñu jàpp ne kon moo def mbir mi bi ñu ko jàppee nag dañ ko daal di yóbbu ci brigade spéciale bu nekk fii ci Touba kon ngir diglu ko moom nag waa gi nee ñu Mouhamadul Amin Diaw la tudd ñu di ko wax Modou Lo nangu na mbir mi ne moo ko daal di def ne ñoo am maçon la boo xam ne ma nga dëkk ca Pikine ginnaaw ray ñëwaat na nag wax mbir mi ci naka la demee moom daal ci li mu xamal enquêteurs yi bi ñu ko laajee ne daal day faral di fréquenté kon ki nga xam ne kon moo di fecckat bi di yokk turu Aziz Dabala da koy faral di kon di ko fréquenté loolu nag ne Mouhamadou Lamine Diaw mi kon daal di wax ne ci daal dem kon këram fa Aziz Dabala nekk ci appartement am doon ko laaj xaalis bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ne daal damaa laaj Aziz Dabala ngir mu jox ma xaalis ginnaaw bi nga xam ne nangu ma koo jox nag ci laa génne ab paaka menacé ko man daal kon ci la ko mujjee daal di faat nee na ginnaaw bi kon ci laa ko daal di faat bi ma ko faatee nag jël ab téléphone am loolu la daal di xam ci kanam ñi xam ne kanam ñi nga xam ne kon ñoo di gendarme bu Touba moom mi def mbir mi nag nee ñu bu muy dem ñaari téléphone la yóbbaale ndax kat moom bi mu defee li mu def ba noppi moom Mouhamadul Amin Diaw mii ngir nag nëbb li mu leen dafa daal di jël kon téléphone yi yóbbaale waaye nag dafa daal di itam jàll ci fi nga xam ne kon mooy néegu ki nga xam ne neveu la maam daal jërbaat la ci Aziz Dabala mii fekk ko ci néegam daal di koy faat nee daal damaa daal di faat Boubacar Gano mi nga xam ne kon ñu ngi koy wax Waly bokk di ab jërbaatam ndax daal yëg naa ne moom gis na mi dugg ci appartement bi itam xam na li xew daal ngir nag nëbbu meurtre bi li ma def moo tax ko daal di koy faat moom itam jël ab téléphone am daal di yóbbu moom mi def mbir mi itam wedd na nag daal ne dañu li ñu wax ne kon dafa daal di kon vidé compte Wave am moom nee na loolu moom amul maanaam compte Wave Aziz Dabala mi daal fecckat ñoo xam ne kon dafa daal di vidé loolu moom nee ñu daal dina koy weddi daal loolu amul ndax kat dañoo waxoon dafa daal di jël li nga xam ne kon moo di Wave am li mu dëggal daal mooy rek daal moom ñaari téléphone daal la fa daal di jëlee ginnaaw bi ñu leen faatee ginnaaw bi mu faatee moom mi nga xam ne mooy Mouhamadou Amine Diaw bi mu defee li mu def léegi nag moom atam bokk nañu 1999 daal di juddu bi mu defee mbir mi ba noppi nag daf koo daal di wax ab xaritam boobu nag la àndal ñëw màggal ci dëkk bu sell bi di Touba ginnaaw bi daal ki gendarmerie kon bu brigade spéciale bu daal def ay fexe bi daal di koy teg loxo ca quartier Jannatul Mahwa guddik biik di guddik aljumaa moom Mouhamadul Amin Diaw mii jamono ji mi ngi ci loxoy gendarmerie bu Touba ngir nag ñuy xaar dogalu kilifa yu mag ya ñi nag daal di koy jële fii ci Touba yóbbu ko fële ca Dakar fi nga xam ne fa defee mbir mi kon Seneweb daal nee ñu teg nañu loxo ki ñu jot ne moo ko daal di def. Touba une bagarre entre un pèlerin et charretier viré au drame ba tey ci dëkk bu sell bi Touba fii la mbir mi xewee Seneweb itam ci lañu ko sukkandikoo ku ñu wax Mourtala Diop nee ñu benn charretier faat na ko ci dëkk bu sell bi di Touba guddik àllarba jàpp alxamis gi ñu génn mbir mi nag nee ñu mi ngi am ginnaaw ak xeex bu doxoon ci diggante ñaar ñooñu Seneweb kon di wax ne Mourtala Diop mii ma nga dëkk ca Diamaguène Sicap Mbao ca quartier Médina Marine moom mi daal nee ñu kon dafa jàppante woon ak charretier ma di koy faat même source bi nag ba tey Seneweb jox na daal wax na ne kon ki def mbir mi teg nañu ko loxo ba nee ñu ma nga ca commissariat bu Touba. xabaar bi nag auditeurs yi Mouhalim Info niru naag lool xabaar bu ñu joxoon barki démb ci benn ku ñu ko doon wax di wax na daal dafa am ñaar ñu doon xeex ci garage Daaru ñaar ñu doon xeex ginnaaw bi nag boroomu sareet maanaam daal ab borom sareet bu doon xeex benn waay nee na bi nga xamee ne xeex nañ ba xaw ba daal bañ ceqali leen borom sareet daal dafa dem ci sareet ba rek génne ab jaasi ñëw fekk fi waaj fi mu taxaw mu dóor ko ci bopp bi jaasi ji moom koy laaj ne ko baa faatuwul mu ne ma moom day ba mu ko dóoree jaasi ji di war na wax daal naan sonn naa mujj mun a tekk mu wax na sax ginnaaw bi ki def mbir mi police dañ ko dàq ba jàpp ko ndax ci garage Daaru la ko defee xabaar bi itam day démb wala bëkki démb jotoon nañ ci kon mën naa am mu bokk ak bii wala muy baneen waaye daal lu mel ni itam waxoon nañ ñu ko daal ne ab borom charretier kon yoroon seet moo daal di benn waaye jaayte ci bopp da koo xaw a niru ndax damaa dégg moo xam ne àllarba maanaam guddik àllarba jàpp alxamis ci Touba te da koo xaw a niru lool ndax ci guddi googu gi mu wax ba ñu xëyee ci la ñu ma jox xabaar boobu ci koo xam ne ab taximan la yemoon foofa yemoon ca garage Daaru la waxoon Seneweb nag waxuñu fan la xewe waaye niru na